yan ban yonoon yan ban yonoon xutba ya ak labdaal ya atadun ko moo ko jël fop raw gaaya dëngañ diwey tootut balaaya suuratil laxwaani lam culaaya sidila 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 waaw danu Bambay kaamil mbër yëpp ay suqulanu ci Ahmadu Bambay kaamil Sëriñ Saaliw def leen nii nu màggal Sëriñ Saaliw moom rek la bëgg de bàyyi sëñ Moussa Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw natu rabbal alamin kenn du gaan du lag leneen musalliman guddi buuni te jooy le ma sunu sang bii dënd bu na buñ gisatee sunu sang baax yawmal xiyaam le teew xamar jona ko jooy xoli foor foor man ñàkk naa wari boor cët la moo tax moomu leeru bi di yow xamal yàlla na nga guddi fan sëñ Malick ah lii mënta ñàkk woy nga ko xam ne moom rek la ajabtu moom bëgg muy Serigne Saliou Serigne Saliou la wóolu Serigne Saliou la doyloo bàyyi Cheikh Moussa Saliou dama bëgg ñëpp ne jërëjëfati Serigne Touba ñoo jug leen taxaw ne jërëjëfati Serigne Touba waaye ku gën a kawale baat yàlla nga am bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc